الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yéen a ngi doon jàng buntu koor yéen doon jàng waxoon na leen xoor weeru koor te dañuy jàng mooy farataay koor nee na fardu siyaami niyatun bi laylihi wa tarku wat in shurbihi wa aklihi wal qay'i ma isaali shay'in limiat min udnin aw aynin aw anfin qad warat waqta tulu'i fajrihi ila al-ghurub wal aqlu fi awwali shartu al-wujub nee na fardu siyaami farataay koor woor weeru koor ay farataam ba ca njëkk niyatun mooy yéene ba ca njëkk mooy da ngay yéene yéene ja nag bi laylihi aji amee na ci guddi ga ci guddi gan mooy ci guddi koor ga bi laylihi damit jooju day dellu ci siyaam ci guddi ga ngay yéene koor kon su fekkee da ngaa yéene avant jant bi di sox yéene ko du baax boo yéene après fajar ga xar yéene ba du baax loolu moo tax mu ne bi laylihi ci guddi koor ga ba mooy bu njëkk bi bu ñaareel bi wa taruku wat in ak bàyyi booloo bokk na ci farataay koor fajar gi boo xasee xar fekk jant bi soxul doo ànd ak sa soxna waxuma ànd ak kuddu sa soxna de ànd ak kuddu sa soxna moom xam nga dafa xaram suñu waxee na wat taruku wat in mooy nga bàyyi ànd ak sa soxna waaw keneen kuddu sa soxna moom bul jege bul laal waxuma la ànd kon bul ànd ak sa soxna lu commencé fa fajar ga xaree ba jant ba sox loolu farata la boo àndee sa soxna koor ga day yàqu tey tamit am na beneen amande boo xam ne moom la islam bi teg suur bi ak naanam wa ak lii ak lekkam lu commencé fu fajar gi xaree fekk ba jant bay sox doo naan doo lekk loolu tamit farata la ci koor wal xay ak wëccu fexe ba bul wëccu su fekkee wëccu yaa ko tay nga xam ne yow yaa jël sa gémmañ gi dugal ko sa loxo dugal ko sa biir gémmañ ju looju wëccu wi di génn boobu waa donte dara jàllul koor ga day yàqu ci ngiru Maalik su fekkee am na lu jàll nag waa da ngay fay soo ko tayee fay kafaara bu fekkee wëccu wi tayoo ko nga xam ne wëccu wi daf laa not génn te dara jàllul koor ga du yàqu bu amee lu jàll nag koor ga day yàqu mooy itam farata la beneen ba mooy ma isali shay'in ilaa maanaam nga am loo wan ba mu yegg sa biir bi koor gi day yàqu loolu nag mu ne min udnin moo xam ci nopp bi lay jaaree min ngi minu bayaan la ñu jàng naxu xam nañ li may wax aw aynin wala mu jaar ci bët aw anfin wala mu jaar ci bakkan xad wara daram la aw anfi wala ci bakkan loolu noonu nga xam ne mooy gi sa biir bi moo xam sa nopp bi la jaar moo xam sa bëti la jaar moo xam ci bakkan bi la jaar waaye ala kulli xaalin comme que dem na bay gi sa biir bi ak fa mën na jaar ci yii ñu tudd koor ga day yàqu mu ne lii nag ñu wax la ne la moom lañ la tere ne bul lekk bul naan bul boolo sa soxna bul wëccu mu ne lii de xad war a da rot na waxta tulaay fajir yi ci waxtu xaru fajar ga ilal xuru bi jamba jant ba sox li nga tere ni yëpp fan la commencé début bi muy commencé bu fajar gi xaree ba jant ba du sox ndax yàlla moo ne wa kulu washrabu hatta wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khayt يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. شكرا جزاك الله خيرا. kon aya boobu la yàlla wax ne wa kulu washrabu sunu borom moo ne lekk leen na ngeen naan fi xàmmeekul wëñ gu weex gi ak wëñ gu xonq gi booba boo xam ne dafa amoon ay jikkoy saaneen rek ba nga xam ne aya bi wàcc na moom dafay dem jël benn wëñ gu weex ak wëñ gu xonq ñëw takk ko dugal ko ci ron lalam bi teg ko noonu di lekk di naan rek fi xàmmeekul wëñ gu weex gi ak wëñ gu xonq gi moom day continuer di lekk di naan mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko
tey da moom dama doon lekk rek damaa jël wëñ gu weex ak wëñ gu xonq teg ko di lekk rek ba xàmmee wëñ gu weex gee wëñ gu xonq yonent bi ne ko laqad ittasahat wisaaluka sa ngegenaay li yaatu na mu ne ko wëñ gu weex ak wëñ gu xonq ga yàlla di wax bu fekkee xañ na soloon ngegenaay li kon nga xam ne sa ngegenaay li yaatu na wëñ gu weex ak gu xonq gu yàlla di wax loolu moom xaju si ngegenaay léegi nag mujj gi nag ayaat baat bi ca doog a ñëw min al fajr moo tax ayaat bi wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytu abyadu min al xayti aswad loolu moo fi nekk baat bi ba muy ñëw ay malaayika ñoo ko gàddu di ko indi ay malaayika ñoo ko wàccee min al fajr am na ci yéen mu fas ñu bind loolu kon lu yàlla bëgg a wax mooy xam nga fajar gi bu dee bay xar da ngay gis ne dafa mel ni dafa am benn weex-weex dañuy béyeekoo ci fenku jant bi jëm ci sow bi su ngeen dafa xëy na nga xamee luminaire yokku weex yooyu ak yu ñuul yooyu ndax xamee ne fajar gi xar na kon li ma leen bëgg a wax ci gàttal mooy xaru fajar maanaam liñ la tere mu ngi commencé ba fajar gi xaree fekk ba jant bi sooyee ban aya moo ko tegtal mooy aya bu alquran wax moo tax mu ne la waxta tulay fajr yi mu ngi commencé ci waxtu xaru fajar ga ilal xurubi jëm ba jant ba so mu ne wal aqalu am xel charutu wujubi sarta war la fi awali ci njëlbeen ga nit ki balaa koo koor di war day fekk ci commencement wu koor ga mu ngi ànd ak xelam am na yeneen dalil waaye fii jàpp leen rek ne sartaay nga xam xel maanaam koor pour mu war la day fekk nga ànd ak sa xel kon nga dee gën a dox koor warul ko wérul ko waaw ndax amul xel waaw kon man ngeen a taxaw foofu moo tax mun waa aqalu xel chartu wujjubi sarta war la fi awalihi ci njëlbeen nga ci commencement koor ga détails yi ci des nag moom su ngeen daw jàng rek incha allah wala seen yaay waxu leen kalema takkaleen jabar da ngeen ko xam ci kanam ci seen chaîne YouTube Jottali rek te bu leen fàtte nag abonné ak di partager ak ngeen bës cloche bi ngeen xam ne lépp luñ ci dugal rek di ngeen ci mën a jot incha allah salaamaaleykum